lu am solo la Khalifa. muy ñu jàppandalal ay financement suñu agriculture. mais dafa am lu président Diomaye demandé woon nañ ci bàyyi xel ci contrat yi ñuy signé. wala accord yi ñuy signé. président Diomaye dafa waxoon ni li ko gën a amal fayda mooy mu fexe ba secteur primaire ak secondaire mën a nekk benn connexion boo xam ni ñoom dong dañ ci sukkandiku. pour développer le Sénégal parce que mooy secteur bi boot 70% ci population bu Sénégal secteur tertiaire moo boot 30%. alors secteur bi gën a tuuti boot 30% moo boot 70% ci économie bu Sénégal c'est-à-dire mooy on a un pays boo xamante ni bi côté industrie ak petites et moyennes industries amu fi développement léegi nag bu fekkente ni bi ñu ñuy financer. dañu génnee ay milliards pour financer ko agriculture ak élevage ci Sénégal foog mu ak ñu accompagner ko ak ay investissement pour am ay petites et moyennes industries pour mën a industrialiser lépp luy jóge ci agriculture di ñu permettre ñu am autosuffisance mais en même temps di mën di exporter made in Sénégal. parce que tey li yàqu ci carotte bi bari na bu ñu amoon ay industries yoo xam ne tey dañuy jël carotte def ci lu bëri c'est-à-dire que bépp légume bi ñuy lekk nit mooy utal boppam fi mu ci yam ci wàllu fabrication. mais mun nañ ci def lépp. Khalifa bu ñu demee bay defar arawu ñambi mu tas partout dans le monde tey arawu ñambi ñëpp xam nañu ko. ñu ciy togg ay fonde yu am solo ak li mu àndal ci njëriñ carotte itam bu ñu ko gëstoo bu ci cëppaandaw ji am na luñ ci man leneen lu bokkul ak xolli dong togg sànni ci cin li navet la même chose ak yeneen yoo xam ni bu nekk mun nañ ci am lu ñu jëfandikoo lu bokkul ak xolli sànni ci cin li nan la ñu koy industrialiser ba nga xam ni daañu egg ci di ko exporter Sénégal bokk ci réew yi jongati ci wàllu compétitivité industrielle ñu am ay entrepreneur yoo xam ne ci côté industrie ak fabrication Sénégal am nañu changé parce que am nañu ay nutritionniste yoo xam ni noppi nañu pour accompagner Khalifa Fall mi créé benn société buy defar lu ñuy lekk. si l'on a envie de fabriquer benn meew boo xam ni dafay dindi xiibon njëg gi yomb accessible moom xam-xamam jëmul ci wàllu boobu il va falloir impérativement mu liggéey ak benn nutritionniste liggéey ak peut-être médecin. liggéey ak koo xam ni technicien la ci wàllu fabrication ak yu mel noonu wala transformation c'est-à-dire ñaata emploi ngay créer ñaata ci xam-xam ngay développer Khalifa. démb damay xool liste yi ci élection yi. may xool métier yi après ma merewaat sama bopp. ci nekk Sénégal nekk te ku nekk ni fi Sénégal lépp luy am njàng lépp luy spécialisation lépp luy xam-xam mu ngi fi. parce que xam nga dañuy bind ci fin bi kii ñu tabb nii lan la. métier lan la. wala diplôme lan la mais Khalifa ci ngay xam ni nekk Sénégal mu ngi ku ne ñun ñoo ko valoriser wul léegi président Diomaye li mu wax noonu ci wàllu ñu lëkkaat le secteur primaire ak secondaire dinañu taxawal industrie yoo xamante ni bii liy génn ci secteur Mabouba Diagne dafay toucher directement secteur Serigne Gueye. wala secteur kan moo yor petites et moyennes industries wala petites et moyennes entreprises da koy toucher directement nga xam ni ñoom ñaar ñii ñoo ànd bu ko defee Khalifa Fall mi bay ba noppi dina am beneen commerçant bu dox ci diggante bi boo xam ne bu def comme ni Auchan di def. Auchan moom bu la fekkee ngay bay moom au lieu man Mansour Diop ma ñëw di jënd ci Khalifa Fall di ko jaay di ci amus tuut su ma koy jaayee ko moom il préfère ñëw ci Khalifa Fall miy jaay non seulement jëndal boppam directement ci Khalifa Fall. mais financer la Khalifa Fall mbayum déwénam stratégie la doog ko diingate mais da nga ciy sàcc ci moom xam-xam. ba noppi ñu gëmloo Sénégal yiy liggéey comme li Auchan exigé fii Sénégal Khalifa képp koo xam ne nee nga da nga gagné marché Auchan wala beneen boutique buy def grande surface yi
moo xam jën nga fa gagné moo xam yoxos ngay jaay moo xam buy moo xam viande lépp lu nekk marché nga gagné ko ci boutique yooyu. doo ñëw ñu fay la cash da ngay ñëw xam ni jox nga leen valeur 3 millions valeur 4 millions telle date nga ñëw ñu fay la mais Khalifa tey Sénégal am na ñoo xam ne bu ñu leen joxoon opportunité ñu ubbi ay grandes surfaces yu toll noonu ñu travailler ak les distributeurs mun nañu comme les Auchan man. moo tax bi premier ministre proposé nañuy dellu si waat Sonadis mu nekk lu ñu war a tàccu parce que tey ñaata jeunes ñoo fi ubbi ay sociétés de distribution yu bëri na yoo xam dañuy dem jënd benn oto. ut benn agrément déposer ko Total wala ñu déposer ko Exclusive wala ñu déposer ko ci grande surface yi après di jënd prix en gros wala ñu ko mën di jënd ci conteneur wala ñu même ñu passer seen commande à l'étranger après ñëw tey société de distribution yooyu am na ci ñoo xam dañuy dem ba ci biir après dañuy perte duñ ci mën a génnaat parce que dañ leen di fayee dafay loo. et liñ ci am ci bénéfice dafay néew. donc dañu lay fayee bu yeexee te li ngay am bénéfice bariwul da ngay mujj daanu bu ñu ubbee boutique Sonadis yooyu dana gën a dimbali les jeunes distributeurs yi créer ay sociétés yoo xamante ni bi yu am solo la man bëri na ñu ma ci xam ñoo xam ni maa ngi xamante ñoom seen ay activités yi ñuy def ci boutique yi ay Total ak yooyu noonu. ñuy def ay liggéey yu am solo gis nga yooyu yëpp boo ko dajalee benn chaîne la boo xam ne ndaw ñi seen bopp ñooy laxasoo di liggéey. donc bu ñu financer agriculture ndaw yi xamee ma dem ci tool yi aussi foog ñu lancer ci côté industrie ba nga xamante ni bii li ñuy bay du yàqu ba nga xam ne ndaw li dina liggéey ak leneen ndaw lu koy assurer bu baax business bi muy def. tey am na ñoo xamante ni bii Khalifa bu ñu xëyee lu néew mën nañu jaay lu mat 1000 poulets yow boo xëyee mënoo jaay 10 poulets. alors da agriculteur nga da ngay yar ay ginaar mais mënoo jaay 10 poulets. alors am na ndaw boo xam ne du yar te amul poulailler mais chaque jour mën naa jaay lu ëpp 100 poulets. mais yàqoo ko amoo leen contact direct say ginaar dañuy yàqu di dee da ngay mujj perte moom day xëy di wut marchandise lu mu jaay pour am ci bénéfice. Khalifa yow ngay perte. boo demee ci marché bi. am na ñoo xam ni yaxu ginaar dong la ñuy jaay maa la jox xibaar boobu tey. ay oui am na ñoo xam bu ñu xëyee. ci poulailler bi rey ginaar dong la ñuy def am na ñoo xam bu ñu noppee suqi dong la ñuy def am na ñoo xam ni butti dong la ñuy def am na ñoo xam ni trier dong la ñuy def am na ñoo xam ne découpage dong la ñuy def am na ñoo xamante ni dañuy ber matière yi ñuy génnaat di ko jaay saisier muy gàggu ginaar. gàgg bi am na ndaw yoo xam am na ñoo xam loolu dong la ñuy jaay loolu dong mooy seen business pour wax la ne ndawi Sénégal yi ay jàmbaar lañu. bu média yépp impliqué wu ci gën leen a ñaax gëm loo leen seen bopp billaahi ndaw yi ay jàmbaar lañu. mais loolu tey ndaw yooyu def distribution yooyu bu ñu liggéeyoon ak grande surface yi gis nga connexion bi am ci diggante primaire ak secondaire. dafa am solo te loolu mooy vision président Diomaye te loolu la ko waxee ci discours am boobu foog ñu boole ñaar yooyu pour mën a assister lu am solo ci secteur bi nga xamante mooy secondaire ak primaire pour mën a dugg bu baax ci développement bi ñu bëgg ci Sénégal pour ndaw ñi impliqué wu ci Khalifa dinaa ci dellu soit loolu. ñu gën ko approfondir. am na solo quand même muy njaayum ganaar ak li ci laxasu ci ay milliards. ba ci ki koy jaay ci marché bi ba ci ki séparé yàppu ginaar wi ñuy def viande hachée. ak yaxu ginaar gi. c'est que question boobu nag vraiment bëgg naa ci am réponse man gis naa ko gisaat naa ko laajtewaat mais ba léegi xamaguma utilité togg yaxu ginaar kese. ok très important. pour ñu xam niveau ak degré pauvreté bi nekk ci Sénégal. et c'est une réalité demal ci marché yi demal ci fi ñuy defaree ginaar yi am na ñoo xam ne xale man mënuma comprendre ba léegi consommation wu yaxu ginaar ci nan lañ koy utiliser cafka gi la ñuy chercher. dañu koy wal wax dëgg yàlla def naa recherche mais amaguma réponse bu ma satisfaire mais en tout cas ci nguuru Macky Sall moom. gis naa ñu jug ay yaxu ganaar ba tàyyi di ko jaay dañu koy jaay de. dañu koy jaay de dañuy jaay yaxu ginaar.